kooru Baye Seex seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran boutique Delis boisson la fraîche FKT Fallou Xuma Caaroy librairie papeterie Cheikh Gaynde Fatma SST business multiservice Nasrul Muminina garab ak gàncax kër Maganeex di garab guy leeral bët di raxas deret te baax lool ci wàllu kàttan ñoo leen di may kooru Baye Seex wastaghfirillah woor nan juróom ñetteelu fan yal nan ci am ak pay gu mat woor nan juróom ñetteelu fan yal nan ci am ak pay gu mat astaghfirullah alazim jéggal nu buur faj sun tawat suturaal nu mooy yin dëkke mooy lompañ na xel yi xol yi xat suturaal nu mooy yin dëkke mooy lompañ na xel yi xol yi xat tuub nañ ci barkeb weeru tuub raggal nu cër yi ruu yi set xafaaru yow mi jéggale jéggal nu waaye fanqal nu cat farloo nu war ak yokku jom góorgóorlu waat ñëw far sawet réccoog ragal daw say mbugal daa war ci jinne xeetu nit réccoog ragal daw say mbugal daa war ci jinne xeetu nit ëmbal nga nuk ñeewante say yërmande yii teg nañ ci bët luñ def ci njuum teek ak tayeef tuub nañ ko far ko na lépp set lëndëm gu ànd ak xiin wu ñuul wi yaa ci aay yal nañ ko fët am bu lew ak wér gu sax noo koy dagaan yal nañ ci jot am bu lew ak wér gu sax noo koy dagaan yal nañ ci jot haadi saxal nu ci yoonu njub lin naal ci daara ji yal na mat haadi saxal nu ci yoonu njub lin naal ci donga yi yal na mat wastaghfirillah allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim